original ay way fi xel sa xol original neexal bu da amna gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mouillée ananas nak mbay li cocktail bi mom mboku introduit mboku téléspectateurs yu Alburakh TV ben ba légui rek ñu ngi nek ak yeen xam ngeen nak comme ni leen ko waxe rek combat ya ngi taxaw ñu ngi koy dégg combat yi taxaw xawna bari kar ma sha Allah way dafa melni jéxagul néna leen Alburakh dafa paré dafa jéxal li nga xamné mom moy saison dawam bi rek commencé attaquer saison bi di ñew muy 2024-2025 melni amna combat yu bëré yu fi do taxaw jarul ñu koy tuddu mais mu am benen bo xamné ñu ngi tok ak ñaari xalé yo xamné ku ci né yaangi tok ci ndam yaangi joggé bok ci ndam parce que bo xolé am à droite manan Nandi Fall il est à 21 combat 15 victoires ak li nga xamné mom moy 6 défaites combat bu mujj bi le 21 juillet la won digante mak djemu ji tok muy Malaw Serat yalla mayon ko ci ndam mu dan ko waye a ma gauche mangi am ñang balo bok ci xalé yi nga xamné lamb de leena baye xel ñomit nam yagagunu torop ci lamb peut-être amagul experience bi nga xamné mom la adversaire am mais mu ngi bay waram 8 combat am 7 victoires ak une défaite mu nek comme problème bo xamné kar ma sha Allah ñom ñaan ñep nek ay mburu gox wa parcelle ñang balo nek écurie dur dorat nek xalé bo xamné say bu joggé parce lepp jog waye Nandi Fall nek écurie grand mbolo momit say bu amé combat kenn du res mu melni fi lay xewé tay Alburakh TV do ci sen combat taxaw na li may def moy dox len parole da déjà ñu dal di nuyo Nandi Fall waaw ma ngi lay fay ginaaw buñu sante yalla julli Seyna Mohamed di gëneum suñu ñaari waju di gëneum war Burakh yépp ha di gëneum bu baax Alburakh Aziz Bay ñu amuñ seen fay ndax ñun ay ndaw lañu ñuy tëggal suñu ay combat diñu fay xam nga di leen sandaat bu baaxa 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 ba di sand fi ma jëkami Arafat Grand Zone 7 bëb yëpp di gërëm sama wa dëkk xam nga sama wa dëkk wa walé ma ngi leen di gërëm ban jëk le témé bi ma ngi leen di gërëm sama adversaire di wax lamb ñu boole wala wala may wala wala and nak lamb liggéey la mom dama dégg mu wax benn baat moy lan lu tax ma gën ko jël lolou ci la bok moy sama dama amone ci sunuma joge ñew pour dembali sama yaay comme nak ñun ay ndaw lañ mu opté lolou man mu opté lolou comme dañu wala bëré après ñu bu jéxé ñu jalaati lenen lolou kasse mo tax ñu jël ko xam nga di wax nak lamb yalla ci yalla yob ak jamm yalla may ñu ci ndam quoi nga joge ci Malaw Serat nek ko xamni kay mo la jitu ci lamb nek sa mag ci lamb dal ci benen xale bo xamni yow ya ko jitu ci lamb nek ci bok ci lamb lolou da dafa wone Nandi Fall manam amul choix manam ku ko lamb bol rek mu war na meuna bu rek mom waaw mom wax deug neex yalla sa ñang ko bañ nga champion ndalan la dafa prouver ba yexi comme prouver wet na il est temps jël ko lamb nekatul affaire ay parmales mbeur pour vérer quoi wala bopam tegl na ay ndam mo do ñu jël ko lo tax ñu jël ko te tamit dañu jox pour defara suñu lamb am ci suñu lu ñu yob suñu kër tabaxal suñu yaay kër am ci suñu teranga lo tax ay ndaw lañ fa lañ tolu ci lamb xam nga mo tax waaw mais ñang balo nek mbeur mo xamne kar ma sha Allah xam ngeen ko say bu joge ke ken dures parcel nek xale bo xamne am doole lol beure doole meuna beure lan mo la duggal ci ñang balo non man amu mbeur bu may moytu man ñima beureel beure nak façon mbeur bu nek xala amu ben mbeur bu may xalat yow geewal nga ma geewum ba pat geewal nga ma aren comme man amul mbeur bu may moytu ci lamb ñang balo champion dafa prouver ma jël ko di wax mako ma jël ko waaw to wax deug neex Alburakh amul mbeur ku ñuy fëgg te do ñew combat bi Alburakh rek ko mëna tegg lan mo waral lolu mo dama xamne Alburakh rek ko mëna tegg man wërna ma da bu doon keneen la du ko tegg waaw man wërna mo Alburakh mëna tegg combat bi waaw dang ci am lo mo sa am ci cachet wala lan la lu xew Alburakh mo wax deug neex yalla même bu la joxe cachet bu la mënta jox dang koy jël yaangi deg lu ko waral lolu lu ko waral dañ lay tegg ba le di lay dimbali yombul lu melni Aziz dañ koy sant bu baax dalay teug di la dimbali comme lolou yombul quoi comme bok bo amé promoteur bu mel nonou lamb lolou soxla
ñu melni al burax lañ leen soxla ci lamb di ñaan yalla yalla ñu yok bu yok ko ci barke seyna mohammed la leen ñaanal quoi wa ma sha Allah buñ fu joggé dañuy dem ci ñangbalo xalé yi parcel xalé yi dolé mëna bëré lool car ma sha Allah xam li mbeug mom tamit mais liñuy ñëñ jëgë def moy jox ko dabo mu dal di ñëw ñangbalo ay assalamu alaykum grand bi ñu ngi lay nuyu bu baax baax ginaaw ban santé yalla julli sonante bi xam ñu ngi sante suñu ñaari wajur bu baax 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 di ñaanal sama pap fu limu teud yalla yeeram ko xaar ko aljana ak ñuko fekk ak ñum fa fekk ak yépp di ñaan sama yaay yalla nako fi yalla bayyi xam ba mu fekk suñu ndariñ ko ma li nuyu sama adversaire xam di ko santat bu baax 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 di ko gëreem timit xam si bam nu jëlé may nu sens ko xam loolu ñu ngi ko ci sante bu baax di ko ci gëreem xam di bégué timit aziz quoi ak bay waaw ñu ngi leen di bégué bu baaxa baaxa baax xam waaw machallah xam nga yow da nga joggé ci ndam ci digënté ak match préda bu gëj way bu yagul le 21 juillet la won def na sax c'était le même jour ngeen bëré joggé ci match préda dal ci nandi lan mo la du duggal ci nandi fall mbeur waaw xam nga mbeur bu ndaw bu nek rek ñaan nga yalla bëré ku melni ñom grand nandi xam ak yena grand frère quoi ndax ñom ñono mëna yobbu fenn fu ag quoi xam nga yalla buma dimbalé may man dam ci kaw nandi amul kenn ko xamantene ni man dama bañ ci lamb quoi wa lool rek mo tax xam nga ñu proposer nuko xam nga waaw te metti wul quoi wa metti wul quoi wa ñom bay wax ak ñun wax ak sama ménager affaire taxaw ñu jël ko quoi wa néna la sank bi me présenter ki ngay bëreel mu ngi ci 21 combat yow nga am 8 moy limu wax sank kon palmarès bolé tul mbeur ak yoyu lan moy bolé légui mbeur ak mbeur pour combat waa mbeureug mbeur mom likoy bolé moy comme ni gaay di doxalé ni rek nga beuré daan xama waaw am ñu top sa ginnaw xama waaw non la démé quoi promoteur bi ñew bëgg combat bobu su waxé ak sa ménager rek du mettre quoi waaw lool nak ñom grand yi ni ci ñom lay dépendre quoi motax ñun xama ku ci am grand rek xama nang ko wara jox ciir joxolu mom xama ndax su ko neexon duñu jël quoi waaw su ko neexon xama duñu jël day dem xoli leneen quoi kon bam nu maye sens rek dañ ci santat yalla bu baaxa baax waaw yaakar nga ne war nga mën dara ci nandi fall wa yaakar na ko gagne wa suma gor gor lo mom wa yaakar na ko jox ciir bu mom yaakar na man na ci am dara bu baakha baakha baax te ma ngi ñaan yalla lolu quoi limu jaaxal moy nandi fall nim ko waxe man dama ko geewal André Senghor gal gi ibama diop ci ay mbapat yu reuy mu fay def nak vraiment ay preuve am waye ñu ñew ci arène bi aussi gis nga ko ñu nénd la 15 victoires ak ki est ce que ku mel nonu boy bu rek mom naka nga wara wajale combat bi nga yaakar wa bobu xamone lolou dum koy wajale moy top comme ku ci melni xam ay generation nandi xam ño xamanteni ño mag nandi ño debuté ndo wa budé ñoñu bokku ñu ikiri sax xam dekk parcel bi cambrer ni nan dem ci ñoñu xam ñu jappalé na suñu waxnu ndax ñoñu ñoy ay classam quoi ci ñoñu la ni mëna tarbiyo ba xam lu mëna daan nandi quoi mais budé ñun suñu fëgg ak yoy rek wa motax moy lolou il faut ñu dem ci ño xamanteni mo mag nandi ño massé ndo debuté ndo sen carrière ñu budé lu ndaw sax ñu jox ñuko ci xam xam quoi ba machallah nandi différent dage bi xawna bari experience bi nam ya ko koy upp mais différent dage est ce que japp nga ne différent dage bi mu nek combat xali ak mak meun na jouer ci combat bi yow manala amnour ñu dañu téré bëre rek ñu yobuñu fu la xamne moy lool même bu dé ñoko mak ay tofa lañ ndax ñun buñuy téré bëre man 2000 ans jëk bëre ko combat parcel mag Moussa Djoum 2 sila ndike beure comme bok dañu téla beure rek wa comme nak ñu nak ñom lamb way fay tollu lepp lo xamne man dego dama paré bu lamb sama xaar dafa nek dem ko wara jëli lool la gis xam nga te lepp lo xamne ni day may ndam mom lay liggé te lamb daf ma jaral question nak la dama jaral amul bay lu may bay ci ben detail xam nga kuy bari ñang ba lu wax ma jël ko xamna ko champion lan daanan la te lamb ji bi am solo la bi neex la xam nga ñuy wax nonu ba ci magam ñoo beurendo magam waaw magam pap kam beurendo ñoo beurendo champion la waaw comme nak moy lol quoi té bo amone message boy yobante ki nga xamné mom moy sa adversaire di nandi fall lokoy wax jang wa grand nandi mom dama ko ay centre rek ci bam nu jëlé quoi surtout ci lolou quoi ndax xam rek
ñun ko ci nek ñaan nga yalla ba rek comme ko ci melni nandi comme luma la wax rek waaw loolu dama ko ci santat bu baax baax diko wax xam waaw waaw bu dé ay millions lañ ko fay yalla nako jikko wa lepp lu mu ci bëgg timit xam yalla nako borom bi defal ba jour ba ko wa ni nañ ko jox cër bu mom nak ba mu mat sekk ko wa mais ni nañ ñaan yalla may ñu ndam ko wa ndax bu dul dara rek mom ak sama mak ñoo doon bëré ndo ko wa kon peut bu may xolé sama mak loolu la koy xolé ko wa waaw waaw jombul amna ñoo bëgg wo ñi lay jappalé tay amdu jam fan fek ci boteri waaw waaw xam nga di ci wowaat bay laat xam nga bay laat ndjay xam nga koku rakala ci ñom waaw non as moi sama ménager mais mom danaka mom mi ngi ci biir quoi xam nga waaw di ci wowa bay laat ndjay bu baax baax mu japp ci xam nga mom sa xam nga mu japp ci ñom Malick Sa ndjay xam nga waaw wa Cameroun rawati na wa Cameroun xam nga soxna ayda bëgg nañ timit bu Seigne Sall bëgg nañ mu japp ci bu baax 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 ndax xam nga wa am nañ ko mbaa quoi wa bi wa am nañ ko mbaa quoi bi bokkol ak yeneen yu fi doon jaar quoi ndax ñeneen ñu suñu morom lan mais bi xam nga suñu grand frère la ak petit frère quoi wa bu dé ben xam xam bu ndaw sax mom mo ñu ko ëppalé quoi mais ñu ngi woowat Cameroun yépp parcelle xam nga ku ci mëna japp rek ci financièrement xam nga ci doolé ci xam xam ñepp ñu ngi leen ci wo ñepp sama boy yi nek kawa ñom papa xam baay mass xam yankoba ma ngay wowat ci combat bi bu baax baayuma kenn grand bi waaw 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 ma ngi waaw yo tamit jomul am nañu wara wo ci combat bi wa di wo man wa grand bi yepp zone set bébé yepp monsieur le maire ma ngay wo Angel Fall Daoul Cham xam nga Gorossar ñoñu ma ngi leen wo kenn leen ci man kepp lo xamne affaire bi bet na la ma ngi lay jéggelu ndax dañ ma wo ñi tag ñu waxtaan ak sama ménager ñu woma ne ma ñëw légui fi am nañu bëre informé wu leen te di jéglu ñëpp quoi xam di wo sama doom baay yépp ma ngi leen wo ci combat bi di wo sama wa dëkk wa wala mbanjang le témé bi yépp ya nga dégg lu wax di wo képp ku la xam ne mi may jappalé di wo képp ku xam ne ya nga may ñaanal ma ngi lay wo ci combat bi wa kon mbokk yi loolu la leen indi loon ñu bay leen ñom tam ñu def photo de famille à deux ngeen taxaw yeen ñaar dal di jël ben photo merci bu ko jëne ngi jëf original ay way fiqal sa xol original nexal ko ta amna gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mouillée ananas nak e mbay li cocktail bi mom.